jërë ngeen jëf mbokki Sénégal mbokki département bu Mbacké waaye commune bu Taïf ak Sadio bu ngeen gisee ñu taxaw fii nga xam ne moo di ci buntu commune bi yaakaar naa di Sadio gis jataay bi ngeen gis day mel ne am lu jub si loolee mooy lan 4 avril di fête de l'indépendance bu Sénégal bis bi nga xam ne ci la Sénégal moomee sunu bopp bi la ñu moomee sunu bopp moom la ñuy waajal ngir feetu ko fii nga xam ne moo di commune bu Sadio nag ko wax tudd Taïf diggante Sadio ak Taïf di benn lépp di département bu Mbacké ñu war fee defee li nga xam ne moo di fête de l'indépendance bu Sénégal 4 avril 2025 ñu nekk ci wàccaay bi ci réunion bi gis ngeen noonu mbooloo bi ngir waajal li nga xam ne mooy réunion kon xam naa incha allah ci kanam tuuti da ngeen dégg tënk bu njëkk bi nga xam ne daytal nañ ko ci suñu 3e réunion ngir wàccaay bi incha allah jërë ngeen. jërëjëf ay Codé donc ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant jiital ci nuyoo bi le sous-préfet son adjoint Cheikh Ndiaye mais aussi di nuyu les 2 maires des 2 communes le maire de Taïf Mbaye Tine et le maire de Sadio nuyu mboolem population bu arrondissement bu Taïf yi nga xam ni tey di nuyu également aussi le commandant les 2 commandants de la brigade de gendarmerie de Taïf et de Sadio di nuyu aussi askanu Taïf ak Sadio jërëjëf. dañoo bëggoon a xam li nga xam ne moom lañ fa tolluwaayu wàccaay. waaw ñu ngi woon tey jii fii ci Sadio ci suñu 2e rencontre. ànd ko ak chef de service yi nga xam ñoom ñoo fi nekk yëpp tey si présent ak le corps professoral bi nga xam moo fi nekk ak les enseignants ak actrices de développement yi les GPF mais aussi femmes transformatrices yi comme ni ko son excellence le président de la république waxee pour cette année-ci mu demandé woon à ce que la fête de l'indépendance ñu mën ko fêter au niveau national le sous-préfet de l'arrondissement de Taïf jël toutes les dispositions que cette fête là ñu mën ko célébrer fii ci commune bu Sadio ginnaaw bu ñu santee bu baax suñu kilifa yi diine yi nga xam ni ñoo nekk à Taïf te nga xam ni ku ne xam ne ni Taïf dëkku diine la dëkku l'islam la te ku wax fête de l'indépendance wax réalité socio-culturelle yi nga xam dafay dox ak activités yi moo waral tey ñu déplacer défilé bi indi ko fii ci commune bu Sadio ñuy féliciter bu baax nag les populations des 2 communes gis nañ depuis que ñu wax ni cette année-ci dinañ ko célébrer engagement bi nga xam ne am nañ ko ak détermination bi ak it amour bi nga xam ne am nañ ko cela montre que ni la fête de l'indépendance dafa nekk fête boo xam ne nit ñi dañ ko bëgg a savourer rawatina nag population Taïf ak bu Sadio tey nag ñu nekkoon comme ni ma ko waxee ci 2e rencontre bi ñu gis ni le chef de cabinet du maire ak l'adjoint au maire de Taïf ñu ngi def lu ñu mën pour que cette fête là nekk une fête bu am réussite loolu nag sant nañ bu baax commission yi ñu ngi doxal li ñu leen dénkoon muy commission accueil commission recherche de moyens mais aussi commission communication nga xam ni la communication alors dafa bokk ci li nga xam ni moom moo mën a jaay bis loolu nag yéen ñi nga xam ne yéen a ko yor ñu ngi leen ciy féliciter di leen ci sant mais aussi di wax engagement bi nga xam ni les 2 maires des 2 communes jëloon nañ ko muy fexe ba li nga xam ne dafa aju ci ñoom ci seen i budget danañ ko génne pour que ñu mën a passer fête bi ensemble donc ci loolu daal fi la ñu toll waxtaan nañu également aussi
ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les directeurs des écoles ak waa centre de formation professionnelle bi kenn ku ci nekk engagement yi nga xam ne jël nga ko yaa ngi ci actuellement nii en pleine activité loolu nag dañuy lancer un appel à la population pour que le 4 avril 2025 ñëpp mën a génn massivement ñu mën ko feetoo ci jàmm an ko célébrer ko ci jàmm élèves yi xam lan mooy marqué cette fête là ci ñoom ci seen jëmm ndax bari na ci ñoo xam ne tey ay mag lañu yàgg nañu seetaan fête de l'indépendance mais mosuñu ci défilé kon bu ñu amee chance nag am seeni doom wala seeni jarbaat wala élèves yi ñuy jàngal ñu tànn leen pour ñu war a défiler loolu je pense que ni dina nekk une tâche indélébile ci mémoire xale yi mais ci mémoire parents yi mais aussi ci mémoire ñi nga xam ne tey ñoom ñooy jàngal xale yooyu ci foofu daal lañ ci toll donc ñu ngi lancé daal un appel à la population pour que ñëpp jël juge. Merci beaucoup. Taïf Mbacké TV yëgle ak yeete mooy suñu yitte yi actualité religion people politique fait divers sport lépp la ñuy jàllale ci lu wóor aboneel fii dara dootu la ci raw